Cheikh El Hadj Omar nee na yàlla nee na yonent bi nee na ku ma fekk nga di ko wax ma laaj la sa ijaaza ma laaj la sa ijaaza ma laaj la ko nag bu fa nekkul ma caw la ma caw la ndax yàlla nee na june am na lu tax boo xamul lu tax demal ca mag ña ñu wax la ko waaw te ñu jox la ndigal boo amul ndigal nag noppil waaw boo amul ndigal noppil waaw waaw boo amul ndigal noppil waaw loolu la nu xam bokk waaw waaw loolu la nu xam bokk loolu la nu xam bokk loolu la nu xam bokk dafa fekk soo gisee Cheikh Al Hadj Malick di wax ni ijaazati fi sharia la fa tax soo gisee mu ni ijaazati fi lxaqiqa la fa tax boo gisee mu ni ijaaz fi tariqa la fa tax dafa bëgg ngeen xam ni lambatuwul waaw dafa am fu mag ñi jaar ak moom waaw loolu la bëgg ñépp xam waaw ba moo tax tabarkalla sëriñ Abdou li mu leen wax dafa tegu ci teguwaay ndax moom it am na lu mu tudd am na lu mu tuddul ndax sëriñ Babacar Sy ndigal yi ma jox yépp ci sharia yonent bi ak ci xaqiqa yonent bi ak ci tariqa yonent bi sëriñ Abdou la ko binduloo waaw waaw mi ngi moo ko bind mu ni ma doom seede baax na waaw ni ma nekk bii kenn def koo mënula bind lu dul man waaw kon ma bind ko ba ma ko joxee ba noppi mu ni ma sa maam de dafa am lu ma waxul dafa am benn xëlwa waxoon na ni doonte benn yoon ci sama dund naa ko defal ndax xaqu lislaam bi ak xaqu tariqa bi waaye nag maa ngi lay seedeloo ne jotuma ko def ci sama dund waaw jotuma ko def nag ci sama dund waaw waaye nag mi ngi ma ni ko jox ma ko waaw mu ni ma jotuma koo def ci sama dund mi ngi ma ni ko jox ma ko waaw ma ni ko jox ma ko waaw pour wax la ni yii nuy dajeeg yéen teguñu ko ci fuyu faya waaw mënul nekk waaw waaw bañ nu tànn loo itam tànn nanu li nu tànn mooy nekk taalibe ba faw waaw yàlla bu nu nekk lu dul taalibe ba faw waaw soxlawuñu ko ndax nekk taalibe moo dàq fuuf mos nañu ko waaw mos nañu ko moo dàq fuuf waaw nekk taalibe moo dàq waaw mos nañu ko moo dàq fuuf waaw yàlla xam na ko ba tax na kon nag nu jàpp ci rek te bañ koo xeeb waaw jàpp ci bañ koo xeeb jàpp